xale bu jigéen bii dafa dem bay def seconde ñu jël ko yóbbu ko pour ne dañ koy xarafal jigéen la waaw mais biñ ko yóbboon nag ka ko doon xarafal daa juum Passepartout waay sans froid moom da waaw naturellement ayca ki koy xarafal juum daa juum yaakaar ni dañ koy yokk mu yokk ko ba mu paree nag maire ba mu àndaloon waxanteeg moom munu ko dama ko yokk munu ko da ngaa juum pour xaraf la woon fu mu xewee Sénégal gi Sénégal lañ ko jëlee yóbbu ko ci yenn réew yi fii ci suñu wet sous région waaw ñu si même instant bi ñu xarafalaat ko nekk ñaari yoon léegi loolu da koo topp na bi fi mu toll nii mënu am jëkkër ndax moom dafa jàpp ne dafa am lu manqué ci moom li muy bëgg na laa xamul ndax na mën nekk wala ndax moom nee nañu daa am cër bu ñu wàññi ci moom d'après li mu wax loolu moom ku ko réparé la bëgg ci réew mi déglu ko mën nañ exilé woon mën nañ jëli woon Sénégal yóbbu ma beneen dëkk boobu maa ngi def seconde j'avais 15 ans 16 ans boobu jànk laa woon sax nekkoon naa jànk màggoon na léegi ñu yóbbu ma si beneen dëkk foofu noonu ne ma dañuy dem seeti sa maam rek mais waxuñu woon dara bi ma demee ndekki c'était pour ça léegi bi ma demee si jour bi ñu ne ma waaw lii seen aada la xaw ma lan il faut nga def ko te man li ma si jaaxal mooy famille bi yëpp bi ñu nekkee xale wala bi ñu nekkee liir lañ leen ko defal mais man ma dem ba seconde kon gis naa ni que jaratu ko woon bu fekkee ni kay affaire de téye sa bopp kese la man bu ma demee ba am 15 ans 16 ans mun nañ ko bàyyi mais dañoo insister ma dem léegi nag après ma dem bi ma demee déjà moom su ma xamoon ne loolu la sax du ma dem déjà de un mais ndax nañ la ba yóbbu la jour ma demee toog sans anesthésie affaire bu métti daal sans anesthésie jànk lépp mot nga ne ko toogal mu toog nga jël lam set anesthésie woo ko piqûre ko dagg taxit problème bi nag mooy bi mu daggee moom li mu waroon dagg sax dagg ko ndax mère bi dafa foogoon ni que dama am jëkkër xat mu may yokk waaye sama jëkkër mënu ma jël mu yokk ma mu dagg ba xoos deret tuur ma yuuxu mère bi ne ko pare naa ñu làkkante rek mère bi dar gémmiñ gi ne ko loo def mu ne ko dama kaa yokk mu ne ko déedéet du yokk xaraf la après ñu ne ma toogaat mu door a dagg nag li muy dagg ça veut dire que man sama ñaari cër manqué na su fekkoon ne bi nga nekkee xale lañ ko dagg nee nañ booy màgg comme ça dina ñëwaat mais déjà bi ñu ko daggee yàggul léegi nag ñu gaañ ma fekk bu métti ba tey ji su ma koy xalaat sama rongoñ day tuuru léegi biñ demee ma ne mère bi yéen lan ngeen def nii yéen man ñaayoon ngeen ma dagg sans anesthésie man boobu mënoon naa fa xam wala ma dee fa ndax keroog der bi fa tuur kenn mënu la wax nu mu toll ak xeet der bi dagg ba xoos toogaat daggaatal sans anesthésie nii rien sans calmant ni rien ma dem léegi bi ma ñëwee bi ñëwaatee Sénégal ma wax ko sama yaay ne ko ñii dagg nañ ba xoos te am na deret bu bizarre bu tuuru te li ñu dagg waruñ ko woon dagg li nga xam ne dafa am importance jigéen mu ne boo ko fi waxee police da siy am yoon ndax Sénégal même boobu fekk na ñu kii nii ñuy bañ xaraf moo tax ñu duñ jëlee Sénégal di yóbbu beneen dëkk mën na ko baax na mën na ko kon yéen police foo leen gën a mën sama wér gu yaram boobu nag ba tey bu ñu jógee foofu dama doon am ay infection di xasanu sama kii bi sonal ma am ay infection yu bëri xam nga rek booy dem jëm mag ngay gën a toppatoo sa bopp may toppatoo sa bopp di kii infection ni nga xam ne infection yi mun naa ni que arrêté na du ma ne arrêté na peut-être am na yeneen infection yoo xam ne kiiwuma ko xamaguma ko il faut ma def analyse pour xam mais daal comme ni ñu doon def bu njëkk ba comme que man wax naa la ñu ne police yi am yoon man ma jàpp ni kon ñoom police moo leen gën a seen bien-être doom moo ma teree ba tey jii nii mën na koo am jëkkër parce que damay xalaat tam boo amee jëkkër bon amul sens yow da nga jàpp ni que yow am na lu wàññeeku si yow moo taxoon à chaque fois waxu mariage daaw ma ko nangu parce que duñ xam lan la fekk loolu la mais instant il est temps dama war a marié wu dans maximum 1 mois ki ma war a takk xamu ci dara. seexuñu yenn intimité yi daal ba mu xam la ma da war a daluma parce que déjà kiiwul sax nu ñu waxatee nekkul Sénégal sax mosuñ dugg ci gàmm boobu noonu te dama am kees wax ko daal. bëgg naa ngeen jàppale ma bu fekkee ni que mën nañ maa defal chirurgie indiwaatal ma sama liñ yóbbu ngir yàlla war a suuli yéen doomu laa si yaakaar parce que ma mari war a mari yow xamu ci dara te instant yi mënuloo continuer di kii ay demande en mariage di bañ ay demande en mariage juste pour ça.
alhamdulilah ba ngeen changé baat nee naa leen fii li góor mën a muñaale jigéen mënu koo muñaale ndax kersa xam nga ne kii am na problème bu rëy xam nga moom nee na sax li mu bëgg mooy ndax li ñu ko def dinañ ko mën a dindil fii ci Sénégal benn problème la déjà ñaareel ba mooy dana am ñu ko xamal di ko xoole ñetteel ba mooy même loolu ko dal bu fekkente ne amul benn conséquence ci dundam mais psychologiquement ci bopp bi jàpp na ne da koo yàqal léegi nag ana ñi ko def ay parents lañu xam nga bi nga waxee nga ne dañ ko def li ma njëkk a laaj mooy fan lañ ko defee fii lañ ko jëlee kay. voilà parce que Sénégal moom def nañu effort yu bëri pour abandonner excision moom xoolal moom néew ma amul de dañ koy nëbb sax ko de waaw kay moo tax bi nga nee ma ci réew yi nekk ci sous-région ma xam ne kon ñi nekk seen aada gëm seen aada xam ne mënatuñ ko def ci réew mi ñoo dem bitim réew di ko fa def femmes yu mel nii dañoo war a jar di wane ñuy sensibiliser porter combat yu mel nii moom li koy dal na ko ba noppi bu mu ci jéem a def dara parce que nee nañu golo moo dàqoon ci rabu àll yi jekk-jekkal la ko tax a ñëw comme li am na assumer te toog rek parce que saafara bu jur jàngoro aussi kenn waxu ko de mais est-ce que kenn mënu ko conscientiser est-ce que kenn warul dem di waxtaan ak moom mu dindi ko ci xelam est-ce que du ci xel mi la ne waaw mais moom est-ce que am na ñu ko mën a wax déjà pour commencer aba Sénégal moo toll foo xam ne gaa ñi wéeru ci jàmbur moo leen gënal wéeru ci mbokk dañ leex sa yëf sax la ñuy xam waaw xam nga kii tey bu demee xaw ma passe-partout xaw ma ban ku mu ci wëri ba gis ko pourtant am nay mbokk yu xam ñoo gën a jege mais ndax ñooñu tey buñ ko xamaloon problème am duñ ko gën a yokkal dañ ko yokkal de moo tax ku koy conscientiser dëgg la de moom kay na ko muñ loo yàlla te njaay na gis nga fi ak ngoon di nga dégg fi jigéen ñu bari ci sa téléphone boobu ñun la lii la ñuy dund am na ñoo xam ne lii sax bokk na ci li tax seen ay sëy bokk na ci waaw dëgg daal fort waaye nag en tout cas parce que dootuñu nekk jigéen dootuñu nekk jigéen moom lu mu doon dootuñu nekk jigéen loolu mooy déet waay passe partout dootuñu mat jigéen waay déet waay passe partout déet gaay